Babacar Diagne booba ci TGP bi dafa doon laaj ndax takk téere takk gàllaaj dagan na wala araam na ñu ne desoon naa leer xam nga TGP dafa da ngay limité temps bi da ngay limité da ngay sentir ne tu n'es pas libre ndax limite bi. limite ba defee yu bari surtout première fois bi doo am disposition yi nga waroon am yëpp doo ko am ak possibilité yi léegi da ngay gis ñuy jàng aslëf ñu bari ñu bëgg a dugal ci bopp nit ñi ne takk gàllaaj araam na dara gënu koy juumte ci àdduna xadis bi leen wàcc mooy man allaqa tamimatan faqad kafar ku takk tamima weddi nga moo tax ma ne xadis lu jafe la lu mat a jàng la jàng ba xam baati arab yi rek fab téere xadis bu wërlee xadis bu wërlee téere bi xadis bu ci nekk wér na yomb na waaye taxul a xam xadis waxoon na danaa misaal toujours xew-xew boobu xewoon diggante ibnu Shubrma ak ibnu abi layla ak imam Abu Hanifa sur ma di ko misaale ci mbirum xadis ak ni mu demee man àllaqa tamimatan faqad kafara li ko indi lii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee bi ñu ko yónnee mu nekk Makka dafa fekk arab yi am ay jëfandiku yoo xam ne tradition la woon ci seeni maam ñu daan ko def yooyu yëpp wuuteeg li lislaam indi arab yi dañu daan def bu ñuy tukki dañuy jubal genn garab dàq la ca nekk ci picc bu ñu naawee picc ma bu naawee jëm sowu lañ doon defee ñu bàyyi ko bu naawee jëm penku jëm ndeyjoor ñu ne baax na dal di dox yoon bi ñu amoon li ñuy tuddee al azlam xërëm boo xam ne dafa taxaw nii ñu wut ay bant ay islam yoo xam ne da ngay dikk wëndeel bant bi benn bi ñetti bant la bii dañ cee bind al amir bii ñu bind ci al naahi bii ñu bind ci al mutarabbis al amir mooy defal al naahi mooy bul def al mutarabbis mooy muñal ba beneen jamono boo wëndeelee tuuti poignée bi bant bi génn nga xool liñ ci bind bu dee al amir nga dem bu dee tukki la bu dee xare la bu dee lu mu doon rek bu dee wuti soxna la da nga ko def bu dee al naahi nga bàyyi bu dee al mutarabbis mooy muñal ba beneen jamono ñu gëm loolu ñu gëm itam ne ku takk sàllu cooli da ngay gudd fan moom dojaru lépp ñu gëmit ne tàggum benn picc bu ñuy wax xoob ku ci jël benn bant takk ko da nga bari wërsëg ak yu bare yu xam ne caaxaan yooyu la woon tàggum cooli boo ko takkee da ngay sàllu cooli yi da ngay gudd fan loolu daa nañ ko takk tamima la yooyu yu mel noonu mooy tamima yooyu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ne man allaqa tamimatan faqad kafara képp ku gëm ne lii mën na jëriñ dara weddi nga li Muhammad indi sallallahu alayhi wasallam benn bis mu ne ndax xam ngeen lu buur bi wax ñu ne ko déedéet mu ne wax na ñaar nee na te fekk dafa taw ba séet kii ne biddew sàngam moo nu tawal ne weddi na yàlla kii ne suñu borom nu tawal moo nekk ci tawhid ñu mel noonu nga xam ne arab yi dañ koo gëmoon ci la tamima bokk mu dikk rek ngir dindi loolu tamima bi ko arab yi wax l'islam ñëwagul te ay doj la woon lu daan doon wala ay bant yu jóge ci tàggum dara wala yax wala leen loo xam ne dañu foogoon a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi safoo seen bu mag bii di Mbéyeen TV Mbéyeen TV andil na leen émission bu bees tàq muy jotaayu xasida yi muy am 21h15 jàpp 22h ñu ciy ànd ak sunu invité ci diggante laaj ak tontu waaye nag ànd ak njàngum xasida mu neex lool te ànd ak wér jotaayu xasida yi nag ki leen koy présenté mooy seen mbokku taalibe Abdou Lahad Joxaane muy am lundi bu jot fii ci Mbéyeen TV bu ko kenn wuute wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Muhammadin wa lii mën na dara ñu di ko takk mën na leen a fegal dara wala mën na leen a xëccal lu baax lu ñu bëgg wala mën na leen a indi njiglaay wala gaaf yooyu la moo tax ñu man allaqa tamimatan faqad kafara tamima looloo ko tax a jóg loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere téere bu ñu takk liñ ciy bañ mooy wax joo xam ne xamuloo lu mu tekki xamuloo kéefar ngi ci biir xamuloo ay kuu yu jinne la ñuy jëy di leen teg place yàlla nga xam ne dafa seet ba xam ne yàlla doo nga mën kenn mënul dara lu dul yàlla mënulee gisul yàlla ba mën koo jàpp takk ko waaye wax yàlla ci yàlla la bokk ndax meloom la ñu fab ay alxuraan takk ko wala turu yàlla
kooku tawxiid la wane na ne kenn mënul dara dugul yàlla damaa dellu si wéeru ci yàlla kooku tawxiid dëgg la ci gëm yàlla ngoog léegi nañ seet téere fiq yëpp li ci jàng yëpp seet ko benn bu ci nekk amul benn boo ci xam dana la wax ne la takk gàllaaj maanaam bu dee alxuraan wala tur yàlla araam dañ la wax kay ne la boo dee dugg ci douche bi nga xam ne bérébu sobe la boo amee gàllaaj maanaam bu dee alxuraan wala tur yàlla araam dañ la wax kay ne la boo dee dugg ci douche bi nga xam ne bérébu sobe la boo amee gàllaaj fi ko teg fi ba dugg même bu fekkee jaaro bi nga teg sax tur yàlla ngi ci locc ko teg fi ba dugg ba génn nga solaat ko loolu la ñuy wax seetal dem risalatu ibn abi zayd al-qayrawani da nga gis wax ko ci boo seetee xalil da nga ko gis boo seetee téere da nga ko gis mag ñi jàng jeexal seen bind ay juróom-ñetti fukki at jeexal seen bind yëpp ci gëstu l'islam ak xam ko nekk ci téere yi ci nekkoon yëpp yu jógee fenk yu jógee seen soowu yëpp ñëw fi kenn gisu ko ci ba ci at yu mujj yi naar yi bëgg a dugal ci suñu bopp loo xam ne amul woon duñ ko nangu duñ ko nangu politique la nag te ñi ci topp yëpp nag dañoo xamul na mu demee xamuñu la xew duma ko mën a wax ndax ci public la te politique la waaye bokkul ak l'islam léegi boo seetee dañ ne xadis bi ci gën a wér mooy sayxul Buxaari ak sayx Muslim ñoom ñaar nag far xadis bi ñu daje lu dul alxuraan loolaa la gën a wér ñoom ñaar ñëpp daje nañ ci ne boo dee takk gàllaaj wala ngay muslu wala ngay jàpp baat boo xamul baat wax joo xamul rek dañ ci nekk waaye bu fekkee ne wax joo xam ne turu yàlla la moom taxul ñuy wax dégg nga barkeelu la non seulement barkeelu waaye tawxiid la bu dee itam alxuraan noonu kon wattandiku ci baat yoo xamul am na gis nga yoo xam ne kon man daañu ko wax ko bind ci listixaar la mas naa koo def dama koy bala suñu borom ndax waxi ajam la lu doy waar la boo ko defee li soxla si ngay laaj moom da nga koy daal di gis bu leer a leer waaye gannaaw waxi ajam la te xaw ma lu mu tekki maanaam du arab du lam ñu ma dégg dañ ko ba ma ci dugaloon du ma mag booba waaye dootu ma ko defee tamit bu soobee yàlla du ma ko wax itam kenn di ko dégg di ko def ba ay juróom benni baat la jege yomb